salaamaaleykum wa rahmatullah man la Thiampc-tech ma ñëwaat di leen présenter benn installation caméra surveillance biñ installé ñu ñëw di leen présenter mu ànd ak ay alarme xam na comme ni ngeen ko déggee alarme yi ñu nekk installation bu am solo boo xam ne ñu koy def comme ni ma ko présenté rek si installation yoo xam ne dafay dëppoo ak jamono. mooy surveillance dafa nekk loo xam ne lu am solo la muy caméra surveillance parce que jamono ji fi mu toll nii sécurité bi dafa gën a am solo xam nga souvent ñu bëri seen sécurité sax dañuy jàpp ne xëy na ginnaaw police gendarmerie ak ñeneen ñi ngi fi ñoom kon dèjà mën nañoo tëdd nelaw déedéet dafa bokk ci jumtukaay yoo xam ne dafay dimbale ki nga xam ne soit dañ koy sàcc wala moo bëgg a identifier sàcc bi wala mu bëgg a xam kan la ban heure la sàcc bi ñëw ci këram yooyu yëpp dafay bokk ci ñi nga xam ne tamit su leen sàccee su ñuy def enquête pour ñu mën a def recherche ba jàpp ki nga xam ne moo def jafe-jafe yi loolu li la koy mën a may mooy caméra surveillance yi nga xam ne soit dafay ànd ak ay détecteur mouvement détecteur yi nga xam ne soit day identifier nit ki waaw parce que am na ci yenn caméra surveillance yoo xam ne dafay scanner kalmu nit ki nga xam ne pour ñu mën a identifier donte su fa ñëwoon bëccëg mu ñëw fa def benn geste guddi mu ñëw automatiquement di koy identifier ki nga xam ne moo fi ñëwoon bëccëg moo fi ñëw guddi dafa am caméra spéciale yoo xam ne caméra yooyu noonu lay fonctionner par rapport ak yeneen yi nga xam ne moo am ci marché bi dafa bëri ay façon nag dafa bëri façon souvent parfois dañuy gis koo xam dañ koy sàcc ba pare mu zoomé doo mën a xam identifier nit ki ba xam kan la dafa bëri ay qualité nag souvent yu si bëri tamit day jar xam ko bu baax a baax daal waaw moo tax it ñun suñuy installation dañ koy teg si yoon ba nga xam ne lu dëpp ak jamono am sécurité tamit donte su courant coupé tamit sa benn ay du fay suy déver dara du si fay parce que dafay sauvegarder li nga xam ne moo fay jaar information yi fay jaar yëpp da koy sauvegarder kon mu nekk loo xam ne lu am solo la dañu wax ne moom kër gu ne war na ko am place bu ne war na ko am na ay façon yu bëri nag am si yoo xam ne ay caméra cachée la yoo xam ne mën nga dugg si biir kër gi ba génn te nit mën bañ a xam ne fii ay caméra fi nekk sans dépenser ki nga xam ne dafay soxla nu mu bëggee nga installé ko moo tax it ñu leen di présenter vidéo yi parce que vidéo yi rek lañ jot a def am na si bëri yoo xam ne si YouTube bi ak TikTok bi ak Instagram bi ak Facebook bi ak yooyu yëpp fi benn magasin la boo xam ne lépp lay jaay lu jëm si wàllu kinkaay ak objet yi nga xam ne day fay xale yi dañ koy soxla ak si côté informatique bi machine ordinateur yi ak secteur yu bëri ñoom dañ siy yëngu nga xam ne marchandise bi ñoom Amérique lañ koy jëlee di ko indi di ko ñëw di ko yaatal yàlla dogalee seen ab sare moom lañu gis noonu moo ñu woo ko nit ñi mën ko ñëw installer comme ni ngeen ko gisee ci image yi ñu ngi basé wu fii ci Touba xam na képp koo xam ne soxla nga lu mel ni suñu contacté mën na ñëw xoolal la xool ba xam yan jumtukaay nga mën a am mën a sécuriser soit sa kër wala sa magasin wala sa dépôt ak yeneen damay wax ne jamono ji fi mu toll nii kenn ku nekk sa sécurité yaa ko war a yoral sa bopp soo demee ba tëlee nag ñi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi boobaa ñoom suñ ñëwee dafay gën a yombal seen liggéey kon lii mooy li nga xam ne moom lañ indi di lañ ko présenté alarme bi moo nekk noonu parce que dañuy wax ne caméra baax na waaye nag aussi alarme baax na parce que alarme aussi tamit dina dimbale ki nga xam ne tamit dafa nekk fa sori nga xam ne su alarme bi déclenché donte fu mën a nekk da koy mën a identifier mën a xam ne
magasin laal nañ ko wala këram laal nañ ko donc su nekkoon ba Amérique tamit dina ko soit dina ko envoyé message wala mu soit mu woo ko xamal ko na ko yaa ngi ci danger loolu lay alarme di jëriñ te alarme bi dina dem mu toll ak ay 200 mètres zone bi mu nekk foofu yëpp képp ku fa nekk ku nekk di nga dégg yuuxu yi am na yoo xam ne 100 mètres la am na yoo xam ne 50 mètres la yii moom su yuuxoo moom waxuma la waaye koñ bi yëpp ku fay tëdd ku nekk di nga yeewu kon mooy installation yi nga xam ne moom lañu présenté noonu si qualité yi nga xam ne tamit dafay dëpp ak jamono dañuy wax ne lu yomb mënta baax waaw lu yomb mënta baax parce que souvent dañuy gis ñoo xam ne dañuy jënd ay caméra yoo xam ne soo zoomé day fulu te du fa yàgg day gaaw am jafe-jafe mooy waral souvent yu si bëri da ngay defal nit ki defal ko début xëy na day jàpp ne li nekk si marché bi war na ko mën a am te fekk ni ay qualité yu bëri loolu aussi tamit client bi war na koo xam bu baax a baax waaw moo tax it ñu ñëw di leen indil vidéo yi di leen présenter œuvre yi nga xam ne dañ koy def ñu ngi fii si Touba man la Thiampc di liggéey si côté informatique ak bépp jumtukaay ak xarale yi nga xam ne dañ koy faral di yëngu di leen ñaanal jàmm di ñaan si kàttu yàlla si borom def ñu jàmm